amuñu benn wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu aboneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mën a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne. والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه الهادين المهتدين وبعد أيها المسلمون خطبتنا اليوم تدور على أمر عظيم وحق كريم أوجبه الله سبحانه وتعالى على عباده ألا وهو صلة الرحم وقد أكد الله على صلة الأرحام وأمر بها في مواضع قصيرة في القرآن الكريم قال تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا bokk jullit yi ak ñu sant yàlla jullit yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li nga xam ne suñu xutba tey bii dañ koy jëmale ci mbir moo xam ne mbir mu màgg la mbir mu tedd mu am solo moo xam ne suñu borom tabaraka wa taala moo ñu ko topp ne daf ñoo war bi di ko def te loolu mooy lan mooy di jokk ak bokk borom bi tabaraka wa taala fettali na bu baax pour ñuy jokk bokk yi digle na ko it ci ay béréb yu baree bari ci alquranul karim suñu borom wax naan yéen nit ñi ragal leen yàlla mi nga xam ne moo leen bind su bee jëlee leen ci benn bakkan te kooku mooy aadama mu bindee ca bakkan booba ab soxnaam génnee ca ay góor ak jigéen yu bari te na ngeen xam ne yàlla moomu mooy ki leen di laaj ëllëg bokk boobu mu doxaloon seen diggante na ngeen ko doon defee bu ñu xamalee ne nit yépp ñu ngi jóge ci benn bakkan benn nit benn jëm loola mooy tegtale na kon ndeketee doomu aadama yépp ñoo ko donte ne dañuy dem ba ci kanam mu am ay banqaas waaye banqaas yooyu it yàlla suñu borom tabaraka wa taala wax na li tax rek mu def ko yaa ayyuha nnaasu inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa ja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'ila li ta'aarafu kon loolu rek waaye du pour soriwante du pour jokk bopp am na ay ngëneel yu bare yoo xam ne dafay dellu ci ki koy def te mu indil ko njëriñ ak àdduna ak bu àllaaxira yu bare ixwaani fillah na'zir min qati'ati rahim fa inna allaha ta'ala yu'ridu li qati'i rahim uqubatin kathiratin fi dunya wal aaxira nañ xam ne nag lépp luñ la ne def ko baax na ñàkk kaa def dafa bon ndax diggante al amru al nahyu loolu moo am seen munaasabaat yi nekk mooy saa soo teree nit ki dara rek danga koo digal safaan ba saa soo digalee nit dara danga koo tere safaan ba kon du ñu yàlla dee digal ñu jox bopp mu ngi tere ñu dox ko kon mbokk yi nañu wattandiku dox ak bopp suñu borom tabaaraka wa taala dafay tëj ku dox kati bopp yi ci mbugal yu baree bari yu leen di waajal fii ci àdduna ak àllaaxira lañ jëm qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma min zanbin ajdaru an yu'ajjila allahu li saahibihi al uqubata fi dunya ma'a ma yudabbiruhu fi al aaxira min al bagyi wa qati'ati rahim Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne amul benn bàkkaar bu gën a yey ñu gaawee mbugal boromam fii ci àdduna balaa àllaaxira te du tey ñu dencal ko mbugal bu rëy àllaaxira amul bàkkaar bu ci gën a yey beew boppam bàkkaar bu gën a yey ñu duma borom léegi tegal ko duma yu gën a métti ëllëg dencal ko bu ci gën a yey ki beew ak kiy dog boppam loolu wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bokk na ci
yi nga xam ne dafay jural nit ki kii dog bopp li ko koy li bokk na ci li ko koy li ko mën a fekk ca loola mooy mën na koo xañ aljana qati'atu rahim sababun fil man'i min dukhulil janna lu tax li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam la yadkhulul jannata qati'u rahim Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne doggatu bopp du dugg aljana kon lim dig ki koy dog ci ay njëriñ ak teraanga loolu la tëkkoo ki koy dog ci ay duma ak xañ ko ëllëg teraangay àllaaxira muy aljana kon mbokk yi ñu góorgóorlu ci loolu bu baax allahumma waffiqna li sirati amrina waj'alna mujannibna al-madi'ata warzuqna ridaka al-wasila ya arhamar rahimin ibadallah inna allaha ya'muru bil ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari ya'idukum la'allakum tadhakkarun aqulu qawli hadha dafa borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu amuñu benn wasila bu may bam amuñu benn wasila bu may bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu